amul kenn ku la ci yar ci këpp kees amul kenn ku la ci yar ci def leneen lu dul servir exclusivement et non se servir xam nañ ne xam nga ko waaye dañ la koy fàttali parce que tey bésu fàttali la bésu ñaax la liggéey bi nag du yomb ndaxte da nga bokk foo xam ne dañoo jaay Sénégalais yi rupture da nga bokk foo xam ne dañoo jaay Sénégalais yi bu ñu dénkee mbir mi dina soppeeku donc moo tax yéen bi du yomb waaye amuñu si tiitaange ci ne mën nga ko ñi ma jiitu wax nañ ko lu tax amuñu si tiitaange ndaxte taxawaay bi nga amoon moo nekkoon Pastef bu jaaxlee ba ñu naan day bokk élection du bokk élection day jàll parrainage du jàll parrainage yow ak ñeneen ñi fi nekk ak ñi fi nekkul vous avez relevé